ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. histoire bi ñu leen di andil nag képp koo xam ne seetaan nga ko di nga gën a moytu bu baax muy lu yéeme muy tooñ as gor képp ku koy def di nga xamante ne tooñ baaxul. ñi ngi leen di ñaan ngeen seetaan ko ba mu jeex te partage vidéo yi te di ko sem kon nag ñu daal di ñëw daal di leen di andil histoire bi. man nag dama teel a nekk ndaw loo xamante ne dama teel a soobu ci nangoo liggéey ndaxte samay wayjur man dong lañu am te daanaka mag lañ waaye nag man ñoom dañoo amul doole benn yoon ñoom ñaan ñëpp dañoo daldi néew doole te man dong maa leen war a dimbali moo tax dama teel a fas jom teel a xam loolu nangoo dem di liggéey di ñafej lépp loo xamante ne yàlla dogal na ne am naa ko rek ma ñëw daldi leen di koy andil. nanguwuma sol mbub mu rafet, nanguwuma sol dal, daanaka nanguwuma lekk lu bari, nanguwuma naan ba màndi, daanaka lépp loo xam ne am naa ko rek jàpp naa ne ci ñoom la jekk moo tax daanaka ay àndandoo yu bare lu ci baree bari nanguwuma ci woon a dugg ndax dama xam li ma tax a jug rek ma daldi ci nekk ba tax na barab yu baree bari jaar naa fa ngir liggéey te lépp lu ma ci amit ci samay wayjur laa koy yóbbu. jéemuma dajaleel dara ngir ëllëg man daal samay wayjur saa yoo xamante ne lekk nan wala ñu naan rek sama xol bi sedd na kontaan naa lool. ma dëkk ci loolu yàgg naa dugg ci àll bi di dem di surgawaanu ji lépp loo xam ne am naa ko ci ma andi ko ak di dem di def li nga xamante ne mooy tool yi nga xamante ne dañuy bay mbayum dër nga xam ne dangay roose loolu it yàgg nañ ma cee jël ma koy liggéey. am na benn jamono boo xamante ne nag dama dem foo xamante ne dama faa demoon ngir di fa def mbay moo xamante ne mbayum noor la ngir tool yi nga xamante ne dangay daldi roose. ba ma demee foofu am koo xamante ne dafa ma daldi jël ne dafa bëgg ñu liggéey ci li nga xamante ne mooy toolam bi ndax amulu kenn koo xamante ne ren mën na koo liggéey. maak moom ñu daldi waxtaan ci ak fay waaye man li ma gënaloon mooy moom daal lépp loo xamante ne liggéey nañ ko rek man naa liggéey lépp waaye su noppee ñu daldi seddoo ndaxte ñu baree bari nu demee noonu la ñuy def soo xamee ne dem nañ di liggéey ci tool yooyu yow daanaka dangay toog rek man maay nekk ci tool bi di roose di def lépp saa yoo xamante ne dem nañ ba tool bi ñor su perte de amit ñun ñaan ñëpp dañuy maase perte waaye su fekkente ne tool bi rafet na lool tamit ñun ñaar ñëpp ñooy maase daldi ànd daldi jariñu ñu daldi d'accord ci loolu ma daldi nekk ci li nga xamante ne mooy sama liggéey. tool bi nag mi ngi ci ginnaaw dëkk bi moo kër gi daanaka sorewuñu lool man nag daanaka bi may soog a ñëw dama daan nekk ci kër gi saa yoo xamante ne xëy naa damay daldi dem liggéey su wàcc jotee ma dem liggéey nga xam ne su ma wàccee daanaka damay ñëw nekk ci kër gi nekk feek nit ñi toog di waxtaan ma dem ba yàgg ki nga xamante ne moom moo ma doon liggéey ma ne ko su fekkente ne day ci biir tool bi man nga ma fee defal foo xam ne danaa fa nekk doonte am mbaar la sax su ma xëyee nekk ci sama liggéey su ma wàccee toog foofu noonu. ñu waxtaan ci mu daal di d'accord daan ne ma waaw ñu daal ma koy defaral nga xam ne daanaka dematuma ci dëkk bi su añ jotee dañ ma koy andil su reer jotee dañ ma koy andil ndax foofu noonu soreetul benn yoon ma nekk ci sama liggéey rek li nga xam ne moom war su ma wàccee daal di toog nekk ci sama bopp saa yoo xamante ne namm naa sama yaay ak sama baay ma daal di leen di woo téléphone. ma dëkkee noonu di liggéey ci tool bi waaye yàlla dogal tool bi yaatu na lool waaye tool bi tamit doon na tool boo xamante ne bu rafet lool la lool nga xamante ne wóor na ma ne bu ci ndogalul yàlla dongu àndee saa yoo xamante ne tool bi ñor na ban jaay ko dinaa ci am xaalis bu bari ki may ciy liggéeyal it moom dina ci am xaalis bu baree bari ndax tool bi rafet na lool.
may mébét lépp loo xamante ne bu tool bi sottee rek man dinaa ko ci am lan laa ci war a mën a def ba nga xam ne dinaa mën a continuer di dimbali samay wayjur ndax bëgg naa leen a defal lu ne ci àdduna. waaye yàlla dogal bi tool bi rafetee noonu rek ki nga xam ne moom moo nekkoon ak moom laa nekkaloon di liggéey moom daanaka tàmbali naa génne tànki bukki ndax comme gis na ne tool bi rafet na daanaka nu nekk bëgg na koo def ngir ma mën a daal di décourager daal di bàyyi mu xamal ma ne ma yaa bàyyil sa bopp. waaye nu ne wute nañ ma ko mook soxnaam waaye yàlla dogal man mënuñ maa wut ci benn côté ma nekk ci sama bopp rek nekk ci li ma war a nekk ndax xam naa li nga xam ne moo ma tax a jóg. waaye benn bis dama liggéey ba wàcc ma nekk ci tool yi tëdd ci sama mbaar mi nga xam ne fa laa nekk. ki nga xamante ne mooy soxna borom tool bi añ jotee mu daal di yónni ki nga xam ne moom mooy doomam ju jigéen ji ngir mu andil ma añ. bi mu ñëwee mu daal di may fekk maa ngi nekk ci biir mbaar mi waaye xam naa bi mu ko andilee añ bi bi mu ko yóbbantee añ bi ne ko mu andil ma ko daf cee daal di topp ba nga xamante ne yàlla dogal na ñoom ñu daal di ñëw mu ñëw daal di andi añ bi mu ñëwee dugg ci biir. bi mu duggee ci biir rek ki nga xam ne moom mooy yaayam daal di ñëw daanaka matul dara rek mu ñëw fekk si ma fi daa ñëw rek daal di dugg rek daal di tàccu daal ne laa ilaha illallah yow ndakate sama doom ji lim doon andi añ yépp danga ko daan ba yàkkataan tey jii maa ngi nii jàpp naa la yaa ngi nii su ma ñëwutoon nga jéem a tëdd ak moom. ma waxal xamal ko ne ko lii ngay wax lu mu daal di yuuxu daal di tàccu foofu yépp. bi mu defee loolu ndakate génn na daal di daw si leen daal di borom kër bi daal di ñëw. bi mu ñëwee mu daal di laajte lan la bu daan ne ko sa doom jii de laa ko fekk mu bëggoon koo daal di sàkku. bi mu waxee loolu rek mu daal di ne ma yow de tey dinga fi jóg wala dinaa la yóbbu police ndaxte day sa mbaar mi nga ma doon defloo fii day ndakate defloo gi ma ko fii defloo yépp bëgg di fi tëdd ak xale yu jigéen yi moo taxoon. xamoon naa ne du ak njub te ak mbaax taxul ba tax na woon a police ñu daal di ñëw daal di may jàpp. biñ ma jàppee daal di may yóbbu tëj nañ ma ci 3 at yoo xamante ne samay wayjur sonn nañ ci lool. daanaka ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon ak man ñoo ma ci daan dimbali di leen dimbali ci lu bari. mu doonoon loo xamante ne lu metti lool. waaye yàlla dimbali ma it ak ñaanu wayjur. yàlla dogal ak tooñ yàlla du ci far kenn. ndaw si nga xamante ne moom moo kompaloo woon ak doomam def ma loolu moom day yàlla dogal na ne yàggaatu fa xëy na lépp ci coobareel yàlla la. góor gi nga xamante ne moom tamit daanaka moo ci àndoon ak moom ba tax ñu jàpp ma daal di ma ci yóbbu ci lu teguwul fenn yàlla dogal na ne day moom liñ ma jiiñoon lu mel noonu moo ko dal day dañ ko jàpp mu doon jéem a nekk ak doomi jàmbur koo xamante ne daanaka du mag loolu far yàlla ñu jàpp ko ci ba tey jii may wax ak yow yàlla dogal na ñi ngi ci kaso bi mi ngi ci kaso bi. yàlla dimbali na ma tey jii bi ma génnee ñu bari jàppale nañ ma ci lu bari ba yàlla dogal tey jii maa ngi taxawal sama yëfi bopp di ci sant bu baax. maa ngi dimbali samay wayjur maa ngi tedd tey sant bu baax. mu nuru ne yàlla saa yoo xamante ne day defar rek day mel ne luy yàq. kon yow mi nga xamante ne yaa ngi nekk ci yoon wu baax tey dimbali say wayjur lu mu metti xamal ne ñaanu wayjur du caaxaan ndax man lii ma daj it ñaanu wayjur moo ma dimbali. xëy na jaar naa fu metti waaye tey mi ngi nii neex na lool. képp koo xamante ne yaa ngi def lu bon xamal ne it sunu borom dina la ko fay fii mu leer nañ bala ñoo dem ëllëg. kon lépp looy def doomu aadama rawatina doomi jàmbur na doon lu leer. jërë ngeen jëf.